asalaamaaleykum waa Sénégal waa adduna maa ngi leen di ziar bu baax mbokki adduna mbokki Sénégal yi mbokki presse bi des nañ seen émission Démb Wala Tey ñu am ci ay gan yu mag ay téer yu mag a mag ci Touba fii am fi Baye Ndiaye sëñ Mbacke Dieng Fallou Ba tey ñu war a waxtaane ci wàllum association bi nga xam ne téere am nañ ko Touba mu nekk association boo xam ne yàgg na trop ñu bëgg ci xuus ak ñoom tuuti pour ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a xam téere seen doxalin xam tamit ba xam Touba association Touba yi nan lay doxee Baye Ndiaye ñu ne nuyu déjà. Kamal Joxaane maa ngi lay fay di fay auditeurs yi Sénégal 24 yëpp vraiment di nuyu Sénégal gépp nag di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké Bassir di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko vraiment di am mbégte toog ci jataay bi lool vraiment. waaw kon Baye Ndiaye macha allah léegi dañuy jox sëñ Mbacke Dieng ñu leen ñu di seer yi. sëñ Kamal ñu ngi lay nuyu bu baax. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Kamal ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu seqal jotaay bi. di nuyu mboolem mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñu seetaan ci biir ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk. fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi ci programme bi nga xam ne moom lañu dëgmal. muy programme CMT Garmi. ci jiitul membre bureau yi nga xam ne ñoom ñoo seqal liggéey bi. ñu ngi tuddee Baye Ndiaye ak lu mel ne Barou. ak Xaarim Fall mel ni yóbbaale nañ ñi nga xam ne. ñoom ñu ànd ñëpp rek. jërëjëf. macha allah sëñ Mbacke Dieng macha allah sëñ Fallou ba ñu lay ziar. waaw. alhamdulilah bi nga tàmbali ji bi rabbi sabri wasri amri wax lu ma ko def ñu misaal ñi soo xoolee ñoo ngi nuyu ziare ñëpp di baal wax ñëpp di leen baal jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ko wér mu wax njabootu Cheikh na Ahmadul Khadim ginnaaw nuyoo boobu dañuy ziare mboolem ñi seetaan émission bi ak ñu koy déglu muy mbokki internet yi muy Sénégal 44. waaw kon day ñëw tuuti ci Fallou yow yaay yor comme ça yaay kii secrétaire. communication yaay communication. kon suñu Fallou yow ci communication boobu li ngeen njëkk waxtaan tuuti balaa ñu ñëw ci Baye Ndiaye ak sëñ Mbacke suñu Fallou ba communication bi nga xam ne dégg nañ la ko diiran ba nga ko yore léegi comme ça maam lan nga ci dund ak ñi nga xam ne ñoo ngi ko seqal moo xam ndaw ñi nga xam ne. yaakaar naa su ma jubul bu fekkee am na ndaw loo xam ne mi ngi ñëw bëgg a dugg ci association bi waa ci yow lay jaar waaw diggante boobu léegi communication bi la nga ciy dund. waaw ñu ngi nuyu ñëpp wax ci numéro bi ci ñi nga xam ne ñoom lañu àndal. mu mel ne laaj na laaj bu am solo. mu di li nga xam ne moom di communication bi nga xam ne moom la ñu dénk. ñu ngi ci fas yéene ànd ak mboolem ñi nga xam ne bànqaas yi ñu seqal. muy suñu ancien soxna Diop ak soxna Mati Thiam. xam nga nga laaj bu am solo. bunt nag dañ ne boo ci dugg da ngay jaar ci bunt ba. bala ngaa mën a dugg ci liggéey bi. il faut da ngay njëkk di da ngay wut carte. ba pare doo mën a dugg ci liggéey bi. carte yooyu boo ko ci secrétaire bi nag ngay jaar. kon moo waral ñu ànd ak secrétaire bi ànd ak président bi. macha allah suñu Fallou kon képp boobu sax nit fekkee dafa ñëw bëgg a bokk ci association bi maanaam exemple ba tey laaj ba leeragul tontu ba leeragul ba tey question bi comme ça su ma bëggoon carte ñëw wala ma bëgg a bokk ci association bi bëgg am carte membre maanaam nan lay demee yan sart nga moo xam ne moo ngeen teg ci association bi muy sart bi lay doxee wala fan laay jaar aussi mën a am carte mën a bokk ci association bi. bu dee carte nga bëgg moom. soo ñëwee si secrétaire bi. dinañ la ko wutal. waaw. boo jaaree ci Fallou ba mën na laa coordonné ba nga dem ba ci secrétaire bi. waaw. comme ça ma carte membre bi da ngeen laaj cotisation wax xaalis day am bu ñu dugal wala. bu dee cotisation moom. danañ ko laaj. waaw waaye carte bi moom moo lay boole ci liggéey bi ba pare. kon ma jox suñu Mbacke Dieng moom mën na tontu question boobu tuuti suñu Mbacke. waaw sëñ Kamal dangaa laaj bu am solo ndax. ab liggéey bu ñu ko programme ba am bureau. membre communication. nga xam ne képp koo xamante ni bëgg naa jokkoo association bi rek képp ci moom ngay jaar. waaye daal lépp luñ bëgg a jokkale ba ci émission bi moom moo ko doon coordonné. kon loolu moom ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax. bu dee ci wàllum carte membre yi.
képp koo xam ne bëgg naa bokk ci carte yi ni nga ko tëralee da ngay joxe sa photo d'identité ak sa 1000 francs su ko defee ñu liggéeyal la ko jox la ko loolu moom moo lay boole ci liggéey bi moom moo lay boole ci GIE bi loolu moom mooy programme carte membre waaye nag bu fekkente nag maanaam ñi fi nekkoon ñooñu dañuy beesal ak seen carte ñoom it carte bi comme noonu lañ koy defee ndax carte bi dañ ko bëgg a dëppale ak jamono dañ ko numériser cotisation yi ci lay jaar ndax ci mois bii nii membre bureau bi yëpp ci lañ war a door seen cotisation le premier ba le 15 membre bureau bi lañ jëkki ndax instant bi dañu doo ko formé waat programme boo xam ne bu bees la te it ñi nga xamante ni ñooy membre bureau bi di wolof di wax naan yow mi nekk ci biir bala ngaa wax kenn lenn di yaay jëkk a tàbbi si ba pare moo tax ñi nga xam ne yàlla dogal na ñooy membre bureau bi ñoom lañ njëkk a laaj cotisation ci mois bii nga xam ne mooy décembre léegi ba ñu àggee ci janvier bi nag membre simple yi rek doog a commencé jox seen cotisation bi 3000 francs la ñu jot a jot seen i carte bi boo wëlbatee ci ginnaaw GIE bi am na numéro boo xam numéro commercial am boo xam ne GIE bee ko moom nga xam ne dañ ko def sans web business tey soo scanneree ci nga jaar la si cotisation mu ñëw ak bépp jëflante boo bëgg a jëflante rek soo tourné carte bi da nga gis scanner bi am na it benn numéro récépissé bu ci nekk boo xam ne moo tënk mbooloo ndax mbooloo mi nekkul mbooloo moo xam ne dañoo daje rek ak xalaat di samp ak def yëpp dañ koo jaar ci wàllu administration ba am seen i kayit di bopp loolu it boo tourné carte bi da nga gis ne am na benn numéro récépissé bu ci nekk bu nit yaa boo xam ne ci turu GIE carte bi la bokk ci kanam it ñu def filiation membre bi turam ak santam ak numéro téléphone bi ma la doon wax léegi ak numéro carte d'identité ndax loolu it ay mandarga lay doon ak logo bi mandargaal li nga xam ne moom mooy GIE bi loolu yëpp ay programme la yoo xam ne bureau bi ko teg nas ko parce que yéene doxal jëmale 2027 incha allah foofu moom ci wàllu carte yi moom foofu yaakaar naa mën nañu fay yemale ba benn question bi ak ça macha allah waaw mu mel ni carte bi ni ma ko gisee nii liggéey nañ ko liggéey mucc ayib ndax carte bi am na numéro nit ñi am carte bi am na numéro carte d'identité carte bi daal vraiment carte bu professionnel la moom dinaa ko jox ki technicien bi mu dóor ko pour ñu mën ko xool parce que association bi dafa nekk association boo xam ne dafa yàgg te bari na ñu ci bokk ñu ci bokkoon bu njëkkoon léegi nag comme nag association bi dañ ko yeesalaat loolu sax dama ki dikk ak Baye Ndiaye xam naa ndax mi nga xam ne moom moo newoon ca association bi njëkk ba nekkoon président avant muy kii kon dañ ko yeesalaat tuddi ko Garmi ci carte yi lay ñëwaat ba tey di la leeral tuuti maanaam carte bi gis naa carte bi ni nga ko liggéeyee macha allah am na solo trop parce que liggéey bu jaar yoon la carte bi sax kenn mënu ko fal si sama jom ni nga ko liggéey. waaw dafa am waaw noo xamante ni moom noonu lañ ko def noo xam ne. waaw ndax ki koy liggéey. da ko def liggéey professionnel boo xam ne. tey ku ko piraté. dañu mën xam ne kii. dëgg la nga ko jël. dëgg la ndax jamono dafa romb. ngay jug di dox di laaj cotisation. léegi nag bu cotisation jotee. secrétaire ak communication ak social. ñooy jël numéro membre yi. la 5 jot na. su ko defee ñu mën a scanner jaarale ko ci. ku ci mënul. fii ba le 15. ñu collecté ko. suñ paree dajale loolu yëpp jox ko trésorier. mu yóbbu ko ci compte bi nga xam ne mooy compte CMD. macha allah macha allah macha allah am solo léegi ki nga xam ne maam amul carte d'identité nekk téer yor place. léegi bëgg ci carte yi bëgg a bokk ci association kooku nan lay def ba mën a bokk ci biir. waaw kooku am na jàppandil boo xam ne am na ndax jamono toll na foo xamante ni bi léegi dañoo am benn commission bu formé ci biir bureau bi. tudde ko commission relation extérieure. kooku tey bu ñëwee amul carte d'identité dañ koy boole commission relation extérieure. doxal ko ci wàllu administration ba mu am ay papier. ndax it liggéey bi ak fi jamono toll. nit mënut a dox sans papier. loolu moo tax ku ñuy wax Cheikh Abdou Mbaw ak Aliou Badara Fall muy Bada Fall ñoom ñoo séq loolu parce que yéene ànd ak ñun ci biir liggéey bi ndax it association bi GIE bi ñu teg association la woon ba mu dem ba nekk GIE kon jamono day dox képp koo xam ne yàlla dogal na ñëw na bu doon sa pièce d'identité dafa réer sax kooku dana ci taxaw ba lijjanti la ko ak yeneen démarches yoo xam ne xëy na bu waxtaan liggéey danañ ci indiwaat ay leeral yu bari ci wàllu relation extérieure ak yenn papier yi nga xam ne membres yi war nañ koo soxla. macha allah foofu dañ fi dikkaat léegi kon président Baye Ndiaye yow dama lay laaj tuuti rek ci li nga xam ne maam mooy
association bi nga xam ne mooy carrière ngeen ko léegi yow président comme yow lañ def président léegi di laaj PAM diggante bi ngeen changé association bi léegi ñaata weer la diire wala ñaata at la diire ndax toog ngeen bureau fan ngeen bureau ndax boobu ba léegi toog ngeen ndax woo xale yi nga xam ne mooy ñi ñoom ngeen seqal métier mi mooy képp koo xam yaa ngi ci aar bi ci métier mi ndax boobaa léegi toog ngeen woo xale yi def benn réunion générale pour convoquer leen pour ñu mën a bokk ci association bi. mooy jaajëf Kamal laaj bi am na solo trop muy bi ñu renouveler bureau bi ndax def nañ assemblée générale boo xam ne nii wala réunion générale boo xam ne nii woo nañ ndaw ñi pour ñu ñëw waaw xam nga boo tollee ci renouveler da ngay xool li fi nekkoon nga wax ak ñoom ba pare li fi nekkoon jot nañoo def ak ñoom assemblée générale actuellement nii entamé nañ benn tournée boo xam ne nii danañ ko def ci centre commercial yëpp pour ndaw ñi ak jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñëpp association bi ñoroon leen ndax ku dégg association bi buñ toogee wax ak yow da nga xam ne lii lu jëm fenn la incha allah ci loolu lañ nekk pour woon nit ñëpp ñu ñëw adhéré ci association bi pour mu jëm ci kanam. d'accord waaw Baye Ndiaye kon li may ñëwaat est-ce que maanaam toog ngeen maanaam woote comme def kii élection pour mën a dem pour former président wala dañoo jékki-jékki fale président. waaw loolu xam nga dafa am bureau boo xam ne nii daf fi newoon bureau boobu depuis mu tudd ADESMAT daanaka ba léegi ñoo fi nekk ndax président bi dana changé mais bureau bi li ci ëpp du changé mais nag bureau bi ñoo toog xam ne dëgg-dëgg yore nañ ko temps de at kon jot nañu jox ndaw ñi ñu jël relève bi léegi nag biñ ko joxee ndaw ñi ñoo toog tëju xalaat teg seeni programme waxtaan ci ba déggoo même dañoo tabb bureau man boo gisee ma accès waat ci président gi xaj na dañ cee soxla sama teewaay moo tax ñu ñëw proposé ma ko mais man it ma nangul leen ko ndax mbir mi lu ma bëgg la ci sama xol te it gis naa ne ay ndaw lañu yo engagé wu yoo xam ne nii fas nañoo jëmale mbir mi fenn moo tax ma soobu ci voilà waaw ok Baye Ndiaye damay ñëwaat tuuti ci am lu ma laaj tuuti rek comme association bu njëkk ba man bokkoon naa ci daanaka doxal mu nekkoon association bu amoon solo amoon doole lool macha allah xam naa waa Dakar sax ñoo ñu ko fekkoon mu nekk benn association boo xam ne maanaam téere Sénégal gépp la bu tudd ADESMAT yéen macha allah ngeen dem ba doxal seen bopp doxal bu am maanaa teg ci ay normes yu leer daan laaj ko association demoon ba am yenn somme yi Baye Ndiaye dinaa dikkaat ak yow tuuti laaj la ci association boobu am na yu ci xewoon yu bëree bëri yoo xam ne am na ay programme ñu daan doxee waaw te xëy na mbooloo gida mbooloo yombul waaye xam naa li ngeen nekk na too xam ne képp ko xam ne yéen a bokk métier mi ngeen bokk su ma juumul bu fe maanaam bëgg ngeen ànd ak doxal boo xam ne ñoom dañ ci gis seen bopp te amaana mu ngi doon dawee noonu sax waaw léegi sëñ Mbacke damay ñëwaat laaj la tuuti rek ci kayit yooyu nga ma doon leeral waaw xam nga association moom surtout téer bari na xale yoo xam ne xëy na bëgg nañu bokk association mais xamuñu association exact lan mën a ci bi ak lan lay doxee ak bañ njariñ la association bi mën a amal ki nga xam ne moo ñëw di bokk waaw waaw jërëjëf sëñ Kamal ci laaj boobu muy yan intérêt la nit ki war a am ci GIE bi loolu tënk nañ mu nekk programme boo xam ne programme bu jàppandi lay doon képp koo xam ne ñëw nga ba jënd carte membre carte membre boobu nga jënd moo lay valabalal ci nga mën a am njëriñ ci liggéey bi ba tënk nañ ay projet yoo xamante ni bi incha allah suñ ko defee ba membre yëpp ànd ci ak ñun duñ xaar sax keneen ñëw di ñu financé ci li ñu yor ci suñu yëpp ci suñuy moyen bopp ci la ñu financé suñu bopp ndax dem nañ ba ci incha allah ci programme yi ñu dëgmal bureau bi waxtaan nañ ba tënk ko ba teg ay sart yu leer yoo xamante ni bi dañu dox nañ jëm ca te it am nañ ci fu ñu ci mën a teg suñu loxo mooy programme bu ñu dëgmalati lu mel ne kor yi tabaski ak yeneen programme yi membre GIE bi kenn ku ci nekk facture performance lañ la laaj nga xam ne facture performance boobu bu ñëwee li nga demandé dañ koy xool financé la ci nga boole ko sa photocopie carte d'identité bu ñu légaliser police su ko defee su ñëwee bureau bi ko seq xool loola nu mu toll ñu financé la ko
ci biir programme bi nag ngay commencé fay après programme bi nga fay ko suñu paree ñu delluwaat ko fañ ko jëlee woon su ko defee loolu la cay génn it day duggaat suñu biir ndax lii ñu sos nii nekkul mbir moo xamante ni bi kenn ku ci nekk da cee war a mën a jariñ ci côté papier yooyu ngay wax noonu wala relation extérieure dem nañ ci ba carte chambre de métier képp ku ko ci bëgg danañ ci taxaw boole la ak Cheikh Abdou mu def ci ay démarches ba nga am ko bu dee registre de commerce wala NUNIA danañ ci def ay démarches ba nga jot ci côté financement bi it ñu ngi ci bëgg a defal suñu bopp comme ni ma la ko expliqué léegi ndax bureau bu bees bi ñu taxawee di dox suñu programme bu bopp dañoo maintenir ak Baye Ndiaye doon na ko leeral léegi xam nga day am laaj yoo xam ne du porte ci moom mën koo leeral waaye bureau bu bees bii ñoo xam ne Baye mi fi nekkoon bëgg na liggéey bi te bëgg naa ànd ak ñun dox moo tax ñu mainteniraat ko ndax it li tax ñu mainteniraat ko mooy turam dafa marqué fu baree bari bala nga koo topp di ko wëraat di ko defaraat day jëlaat temps bu bari te mbir mi dox na ba dem ca kaw kon daanaka pousse lay doon rek ak membre yi volonté wu ànd ak Baye looloo waral ñu mainteniraat ko bi ñu mainteniraatee ba noppi it woote nañ ñi nga xam ne ñoo séqoon liggéey bi ca première mboole matériel bu ñu amoon moo xam machine yeeg école baak lépp ñu jël commission organisation jox leen ko ñu saytu ko ba dajale ko ci benn place kon képp koo xamante ni bii bëgg naa bokk ci liggéey bi na fexe ba jokkoo ak ñun ci numéro bii may ba leen bëgg a jox muy 78 671 15 15 mooy numéro bi nga xam ne CIB ko moom bamtuwaat ko 78 671 15 15 moom mooy numéro bi nga xam ne en tant que secrétaire moom moo ko yor jamono bi am na WhatsApp am na Orange Money am na Wave su ko defee lépp lu ñuy jëflante foofu lay jaar d'accord macha allah foofu côté boobu leer na nañ liñ ci question bi leer na parce que am na ay xale yoo xam ne bëgg nañoo bokk ci association bi mais xamuñu association bi maanaam ñoom dañuy gën a bàyyi xel mooy lépp lu ñu bokk après bañ njëriñ dana mën a amal parce que association ku nga xam ne association moom nekkul njëriñu kenn nit yéen ñu ko fal sax yaa naa yéen a gën a sonn sax ñi nga xam ne ay membres simple lañ parce que am na coono bu ci nekk boobu léegi nee naa la bureau bi fi mu toll nii ñoom ñoo joxe seen cotisation loolu wér na waaw loolu waaw ndax man bokkoon naa ci bu mu nekkee adhésmat waaye xam naa ne am na coono bu ki nekk daal waaw coono bi parce que gars yi bu leen di convoqué da ngeen daan dem seen xaalis yéen a koy di ko ci def waaw c'est que mbooloo moo niwut a kii waaye teyër yi ñoom ñi leen di bàyyi xel parce que ñoom soxla nañu woon émission bi trop dañoo bëggoon a xam extension bi dëgg extension bi loolu mooy extension bi kon maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan mooy Sénégal 44 gisaan bu leen fàtte di abonné ci site bi ndax ngir lépp lu mën a xew rek ngeen di mën a teewlu sëñ Mbacke dinaa ñëwaat la yàlla tuuti ci li nga wax noonu parce que dafa am solo fi nga nekk noonu maanaam extension bi ñaata la ngay wax maanaam bureau bi ñu toogee waaw dañu maintenir li fi nekkoon muy 3000 waaw 3000 waaye 3000 yi dafa am nu muy demee waaw ndax mbooloo buy dox faaw social koy di gunge dëgg la ndax man ak télé fi nekk te mbir mi buñ ko dee dox social da ci am solo dëgg la moo tax commission sociale dafa recensé mboolem membre yi ak seen i numéro dëgg la communication recensé mboolem membre yi ak seen i numéro su woote jotee ñoom ñaar ñooy seq woote bi social it képp koo xam ne yàlla dogal na am na lu mu bëgg a def social bi su boobaa social day jóg dem defale la ko moo tax 3000 yi dañ ko diviser 10% yi lañ jël muy 1000 francs yi féetal ko ci social 2000 yi dem ci keesu CIE bi waaye lépp nag ci kees gi lay nekk waaye cotisation boo joxe social am na ci 1000 francs d'accord pour ëllëg bu mu waree def ci wàllu social ci loo xamante ni bii ay moyens boppam lay doon ndax mbooloo it buy dox faaw it ñuy xool li ñu mën a jàppale dañ suñu biir ci côté social boobu it ba tey moom relation extérieure am na benn liggéey bu am solo bu ñu bëgg a def ngir liggéey bi dafa toll foo xamante ni bi léegi ci jamono dañuy néewal doole tailleur dëgg la xañ ko place bi mu nekk xañ ko ay àq ak ay yelleefam loolu nag am na benn projet boo xam ne tëgg nañ ko ànd ko ak UG yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région bi ak département bi macha allah ngir képp koo xam ne néewal nañ la doole su boobaa nga bokk ci CIE bi CIE bi moom dana dem ca UG ba taxawu la bañ défendre ndax da ngay fekk benn diir boo xam ne day nekk ci béréb borom béréb ba bëgg faa jëlee
wa ilaa nga jëkk am jëflanteeg benn client ci liggéey mu bëgg laa néewal doole loolu yëpp social ak relation extérieure dox nañ ci doxin woo xamante ni bii ba ci événement yi ñu am ñu jàpp suñu emprunté ci xeet yi ramasse ak ñoom seen yooyu xëy na ramasse mënut a ñàkk sax ndax wàllum sécurité la waaye booba relation extérieure dox na ci ba buñ ci eggatee dañ dem ci préfet ak autorité yi nga xam ne ñoo séq loolu ñu defal ñu benn permis boo xam ne képp ku bokk ci GIE suñu téyee sa xale dañ la lijjanti waaye nag na fekk boobu mu wàcc xëy di ñibbi bu fekkee dafa def leneen bañ téye ko nag su boobaa problème mu boppam lay def ngir mu ci nekk da nga koy teg ci yoon ndax am na ñoo xam ne dañu nekk leneen ba bañ jàpp leen GIE bi bëgg leen a taxaw déedéet bu dee ci cadre xëy ak wàcc ci jamono événement ñu ramasse empreinte ndax loolu dañ ko dund am suñu empreinte yoo xam ne dañuy fanaan war a xëy liggéey si waat waaye su boobaa suñu xamee ne man sama empreinte jàpp nañ président yëkku na ko te ma bokk ci GIE bi dana contacté autorité yi mu war a contacté ñaan leen ci ndimbal ñu libéré ko mu dem tëri bu subaa jàmm mu mën a xëy si waaye nag su fekkee sama empreinte dafa nekk nag su dul noonu ci beneen domaine ba téye ko su boobaa moom dañ ci daal di maanaam dëgg la waaw côté boobu sax macha allah ñëw ngi fi bokk na samay question moom ba noté ko parce que ndaw ñi ñu ngi koy kaas aussi bokk na ci émission bi nga xam ne ba mu koy defee xam ne yi lay dalal wax ne noonu pour ñu dugg ci demen boobu waxtaan ak yéen am loo ma ci leeral waaye dinaa ci xusaat ak yow parce que foofu nga nekkoon noonu am na solo trop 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 parce que lu téeri dund lu gën a métti loolu la mooy néewal doole place bi nga nekk yow ko sa place loolu dama ciy ñëwaat incha allah bu ñu yàlla léegi Baye Ndiaye dama lay laaj tuuti ci yow it maanaam association bi ngeen nekkoon président association ba bi mu nekkee ADESMAT avant ngeen koy changé woon ni gis naa association yi daan na dem ba ay ci bàyyi ay 2 millions et quelque ba 3 su ma jugul parce que gars yi da nga xaay bu takku ba jënd ay machine bu di ko joxe machine yi ngeen joxoon jëndoon xam naa da ngeen xool ñi nga xam ne soxla nañ ko jël ko machine yooyu maanaam nan la doon demee ak seen diggante ak ñi ngeen ko doon jox ak léegi. waaw Kamal question bi am na solo mais may jaar foofu tamit vraiment di remercier ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar muy ay président ku mel ne président Lo bi ADESMAT di taxaw moo nekk président bi président Sëñ Mbacke Wade di ñëw ak président Fallou Mbow bi comme machine yooyu nag ñi ngi ko joxe woon ci jamono yi Serigne Mbacke Wade donc machine yi comme téer lañ dañuy soxla machine te suñu kees am na xaalis ñu ne nañ jël machine yi nañ jënd ay machine financé ko séddale ko téer yi nga xam ne yitte woon nañ ko biñ ko defee tamit ñu ne leen da ngeen koy fay par 10 000 francs vraiment def ko defin boo xam ne nii sociale na trop voilà loolu daal nekkoon nañ ci biñ ci nekkee tamit wax dëgg yàlla am comme ñun benn lañ ànd nañ te it jàpp nañ ne fenn fu baree bari duñ fa àgg mais biñ demee ba ci biir nag gis nañ ñoo xam ne nii vraiment liñ waroon a wàccoo ak association bi wàccoo wuñ ko muy liñ jëloon war koo fay normal defuñ ko loolu nag xaw naa indi problème ba moo gàntal procès boobu ba ñëpp jotuñoo am mais am nañu jot am mais ñëpp jotuñoo am ndax ginnaaw jox nañ ko ñenn ñii fay ñii fayuñ forcément day am indi ay problème ndax boobu perte nañ ci xaalis bu bari ci association bi en même temps bëri nañ ñu ci dàq ñoo xam ne nii cause boobu moo tax ñu dàq leen vraiment voilà macha allah waaw machine yooyu noonu am na ñu ma koy laaj ñoo xam ne ndax machine yooyu dana amaat ba léegi wala da nga koy arrêté. waaw machine yi mën na amaat ndax projet bi ñu tëgg muy financé CIE bi day financé ci dooley boppam pourtant nit mën na ñëw ne machine laa bëgg ñu indi facture proforma bi ñu xool xam ne lii association bi àttan na ko moom mi ñu koy jox àttan na ko ñu jënd ko jox ko na ko fay di ci délai yi ñu ko wax rek ndax vraiment comme lii secrétaire wax léegi dikk muy finance boobu sécuriser nañ ko sécuriser koo xam ne nii munta demee ak li amoon munta ne ndax alali mbooloo moom képp ku ko jël da nga koy delloo voilà am na tamit lu ngay ñëwaat tuuti ba yàlla laaj na ko mooy ku ma saane xew la ci association bi ADESMAT ba booba jamono ADESMAT la du ma sa ADESMAT li ma naan léegi garmi képp koo xam ne am nga xew da ngeen daan jël xaalis somme ànd def délégation yóbbu ko moo xam xew naqara wala xew bànneex lu mën doon ngeen ci ànd moom bind ko ndax loolu ba tey léegi yéen a ngi koy def waaw loolu
social moo ko gàddu ñu ngi koy def mais ci beneen façon ndax secrétaire ñëw na fi léegi comme tey soo amee problème ci sa barabu liggéeyukaay muy bailleur bi bëgg laa néewal doole il faut association bi jóg jàppale la dana mobiliser wu mais dana mobiliser alal pour IG bi nga war a dépasser xaalis yooyu yëpp association bi mën la koo defal mais actuellement ci foofu lañ ko gën a wiise ci xew ndax ki nga xam ne mi ngi xew xëy na buñ fa àggee mën nañ koo ndawtal mais nag ki nga xam ne nekk na ci ay jafe-jafe ci place am soit mu amee borom location borom xëy na da koy génne il faut ñu taxaw ak moom ndax it loolu vraiment dafay war a jeex mooy nit ki néew doole nga dikk mu amee la benn weer ñaari weer nga dikk ne ko génnal patamee ko loolu moom dootuñ ko may benn bailleur nañ xam ne moom képp koo xam ne nii lu yeti nga nit bëgg koo génn ci patam loolu moom duñ ko nangu parce que il faut ñu dem ak moom ci yoon mais patamee moom dootuñ ko nangu nañuy teg mbiri ci yoon ndax suñu école bi daanaka loolu moo ñu ci dal te nitu Touba day ñu ci bëri dañoo bëri kersa bu ñu nekkee ci yenn jafe-jafe yi duñ ko bëgg a siiwal ba saafara man ci am mais dañuy bëgg a toog seen ruq rek jéem a kii problème bi ba mu jàll mais loolu moom ñi ngi woo bépp membre boo xam ne nii bokk nga ci GIE bi wala ko adhéré gul nga xam ne képp koo xam ne nii bëgg na laa néewal doole na nga fexe association bi jot ci liñ ci war a def ñu def ko ci liñ ci war a taxaw ñu taxaw macha allah am na solo surtout loolu kon waa ñi xam ne ay téer lañ di suivre Sénégal 44 li ma waxoon sànq rek boo waxaat ko bu leen fàtte di abonné ndax ngir lépp loo xam ne mi ngi daw Sénégal 44 ngeen di ko mën a seetaan Bandiaye dafa nekk fu am solo sëñ Mbacke Dieng dugg na ci wax dama ci ñëwaat ak moom ñëwaat ci Bandiaye tuuti laaj ko foofu parce que kon téer yi nga xam ne bëgg nañoo maanaam bokk ci association bi te ñiy kaas seen place yi gis naa fi ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe seen place dafa dund loo xam ne dañuy xëy jékki-jékki rek ne la place bi dama ko soxla génnal ci 1 mois des fois sax def ko ci ay weer du mën weer wala 2 mois léegi bu la génnee nga yor seen machine génne ko wari place te place ku nga xam ne yombatul laa ko jékki ci xëy ne dañuy yokk place bi nag des fois da nga nekk mbooloo da nekk benn mais parfois maam doo gis ko la dimbali kon da ngay ñëw nga bokk ci association bi nga xam ne téyeer yi ñoo ko ubbi maanaam kenn moomu ko parce que képp ko xam ne ba ngaa bokk sëñ Mbacke dana ci ñëwaat tuuti leeralaat li nga xam ne moom ngay ñëwaat pour bëgg a dugg ndax am na ñoo xam ne émission bi parfois daf leen xaw a raw tuuti di ñëwaat tuuti di laaj Bandiaye am na école formation bi ngeen ubbi woon ay xale nekkoon ci daan ci ngeen tàggat ay xale daañu ci jàng métier mi nga xam ne mooy téer te gis naa ci am na xale yu bari yu ci newoon waaw da nga nag école bi gis naa mu jékki-jékki daal di tëj lan moo waral école bi tëj Bandiaye. waaw école bi li waral mu tëj bokk na ci lii ñu doon wax léegi ndax école bi ci bâtiment jàmbur la ne woon ñu luyee ko foofu benn erreur bi ñu def mooy bi ñu koy luyee contrat bi dañ ko def ci turu nit defuñ ko ci turu GIE bi ndax dafa école bi dafa jiitu juddu këyit bi léegi ñu def ko ci turu nit léegi nag bi problème amee muy ñu xëy dikk fekk borom kër gi ne dal bi dafa am problème wàcce ko te boobu élèves yaa ngi ci donc boobu bëggoon nañ ko at yóbbu ci yoon ak IG ak yooyu mais xam nga su fekkee ji turu nit la ne forcément nit ki rek moom lay engagé te xaj na nit ki séq naag bailleur bi loo xam ne nii xaj na loolu mënu koo def mais bu doon ci turu association bi dañuy dem ci yoon loolu bokk na ci lii nërmeel école bi ak it Covid bi nga xam ne moo fi jaaroon xam nga Covid bi dafa sonal ñu baree bari voilà loolu moom bokk na ci li nga xam ne moo ko gàllankoor mais teewut matériel bi mi ngi fi xaj na du ñàkk ñu relancer ko wala ñu xool yeneen jéego yu ñu def ci yeneen côté voilà d'accord macha allah kon sëñ Fallou yow dama lay laajat tuuti sëñ Fallou communication yaay wax communication parce que bi nga xam ne ñi ngi déggante naa su ma juumut yow laa ci dégganteel lépp loo xam ne maanaam waxtaan nañ ko ci yow la jaar sëñ Fallou maanaam wàllu communication boobu maanaam noonu ndax maanaam yow it ma lay laaj sa boobu ba tey ndax jàpp ngeen di ñoo boo xam ne moom yow mii commission bi wax nga ndax convoqué dem ci xale yi convoqué leen wan leen ne association bi mi ngi doxaat bëgg naa ngeen teew wax ne maam xëcc leen daal wax leen ñi nga xam ne moom la war a doxee wala ñu xëcc leen convoqué leen pour ñu mën a bokk association bi ndax boobu léegi def ngeen ko. waaw ñu ngi nuyu ñëpp. mu mel ne laaj nga laaj bu am solo. bi ñu jotee
communication bi. ñu ngi jéem suñu kéem lay kattan. communication dafa xaw a da nga koy woo ñu ci bëree bëri jàpp li nga leen di woo sa njëriñ la waaye nga fekk ñooñu seen njëriñ nekk te ñooñu di woote communiquer lu bëri def nañ ci ay tournée yu fasantikoo yoo xam ne nii ñi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi seeti nañ leen convoqué leen pour ñu ñëwaat ci liggéey bi ak ñeneen waaw su ma juum rek suñu Mbàkke mi ngi koy wax sànq démb rek defoon nañ ci benn réunion bureau boo xam ne ni war nañu duggaat ci centre yi pour ñu jàppale ñu ci liggéey bi dëgg la sëñ Fallou kon foofu muy ñëwaat te xam ne communication kon maanaam information yi bi nga xam ne mi ngi ko jàllale pour téer yi des na ndax am na ñu bëri jotuñ ci maanaam ci association bi bees bi nga xam ne mooy Garmi te xamaguñ ne ba tey association ba tey mi ngi dox. waaw dafa mel ni ba léegi ñu ngi ci loolu nag. waaw yéen a ñu ngi ci waaw. léegi woote gu leen réunion générale. jotoon nañoo woote benn réunion générale. d'accord ok. fan beneen boo xam ne nii dañ ci woo ñëpp daal lu soobee yàlla. d'accord fan mooy seen siège dëgg fi ngeen xam ne siège bi nga xam ne bu nit soxlaa fa léegi wala fa xam ndaje la ndaje boo xam ndaje mbooloo lay doon fan mooy siège bi leen fekk wala wala siège bi pareegu leen ko. siège moom pareeguñ ko waaye am nañ foo xam ne nii tey buñ amee réunion bureau. wala réunion générale. foofu la ñuy dajee. d'accord waaw kon di waxaat tamit téere yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ni ci Touba Mosquée région de Diourbel maanaam di leen gën a fàttaliwaat ñu bàyyeewaat xel émission bi ndax ñi nga bëgg a dugg ci cadre boo xam ne mooy li téere yëpp ci kaas muy jafe-jafe yi ñu jàkkonteeg ci place yi coono bi nga xam ne ñu ngi koy jàkkonteeg ci place yi ci lañ bëgg a xuus sëñ Mbacke Dieng damay ñëwaat tuuti ci côté boo xam ne da nga ciy ñëwoon mu am solo lool maanaam sëñ Mbacke téere yi day am benn jafe-jafe dañ ko am dañuy nekk ci place maanaam borom lii leen ko ci 50 000 wala 40 000 nga ne fa 1 an 2 ans borom jékki-jékki yokk place bi loolu tamit indi ma ci ay leeru tuuti. waaw Kamal loolu moom. lii ñu teg nii buñ ko tegee. te mbooloo mi wuy si ñun. ndax mbooloo mooy doole. te mbooloo mi nekk doole nag mooy mbooloo mi nekk def seen bopp benn. moo waral suñuy jéego tey. ñu bëgg képp koo xam ne bokk nga ci corps de métier bii nga xam ne. yàlla dogal na mooy GIE bi. nga am ci carte membre. GIE bi dana taxaw. ndax yi mu rek ci borom place yi. da ngay dem ba ci fu ñuy wax Sénélec. xëy na dañ leen dul baaraam directement. dañ lay indi benn facture. nga àgg ci seen bureau. maanaam cër bi ñu la war a jox sax duñ la ko jox. dal ci sa kaw. nangam da nga koy fay. fa yow ñu ñëw dégg sa compte yóbbu. kooku mën na cee dox sax bàyyi ñëw. yooyu yëpp nag. CIE bi programmé na ko. ànd ko social. communication ak relation extérieure. bépp membre boo xam ne bokk na ci CIE bi. ñu ngi lay garanteel ne. jafe-jafe yooyu moom képp ku ci am. des na ki taxaw suñu képp lay kattan. ndax corps de métier bii ñu yor. day corps bu noble. di liggéey boo xamante ni bii ñun ñu ko séq. yàlla dogal na buñ boolee suñu bopp rek. am doole. waaye bu fekkee tàqalikoo nañ rek. ak néew dana daal di ñëw. ndax loolu dem na suñu bokk téer yu bari na ñoo xamante ni bii nekkatuñ ci milieu bi. da leen ko teg. yokku weer la. wa ilaa jékki-jékki jëlee leen fañ nekkoon. mënatuñu amaat beneen béréb wa ilaa Sénélec. moom ci boppam. yëkkati benn facture courant dikk teg leen ko. mënuñu koo fay ñu denc seen contrôle. waaye nag. am na yeneen yoon woo xamante ni bii bu ñu la indilee facture boo mënut a fay wala facture bu diis. ñu koy def ay pàcc nga di ko fay ndànk-ndànk ba keroog muy mat. loolu ni ñu koy nangale ñëpp ñu nangale ko téere bi. waaye téere bi dong rek tey boo demoon Sénélec fii ma lay waxee nii. da nga fekk cas yu mel nii ma lay wax. te la war ca loola sax. ñoom itte jooju sax wala respect ba sax duñ la ko jox. ndax man mii di wax yi dund naa lool. sama morom dund keneen dund na. kon loolu nag lay tax nag mu saafaraw. mooy ñi may jàkkaarloo di wax ak ñoom dañ bokk corps de métier bi. war a mën a bokk ci GIE bi. nañ ñëw bokk ci GIE bi. doon ay membre am. ànd xàccandoo dóorandoo. su ko defee lépp loo xamante ni bii jafe-jafe la ci suñu biir rek. mën nañ koo saafara. macha allah kon di waxaat encore une fois ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu Sénégal 44 ci émission bi nga xam ne mooy association médiateur de Garmi. Sëñ Mbacke wax na lu am solo ndax yéen ñi nga xam ne yéenay kaas seen place yi jafe-jafe yi ngi ciy dund. Sëñ Mbacke da ngaa dugg ci cadre courant mu nekk loo xam ne man xam naa ci ay cas yu critique lool métti
am na ci ñoo xam ne wallaahi lasim ba léegi sax seen place amul courant ci jamono yi ñetti weer yi génn ci ginnaaw Senelec dafa ñëw ci téer yi sonal leen maanaam def leen ay daan alamaan leen xaalis ba ñoo xam ne sax change nañ seen compte am ñoo xam ne sax ba léegi ñu amuñ courant te ñi ngi xëy di ñëw ci place yi jàmbur yi ñooñu tamit maa leen tamit ñu ngi leen di woo ci association bi nga xam ne yaa xam naa bu fekkee mën nga cee ñëw maanaam comme ni nga ko waxee woon sànq rek képp koo xam ne ba ngaa bokk ci association bi ñu ngi ni toog carte yaa ngi nii yoon ñu wax sànq sëñ Fallou wax na sëñ Mbacke wax na fi nga jaar ba ñëw ci association bi sëñ Mbacke Senelec boobu noonu maa la ci laaj tuuti rek ñu mën a jàll ci leneen maanaam Senelec day ñëw sa place fekk la maanaam amaana am na ñoo xam ne dëgg la nag des fois affaire bi neen courant bi dafay cher parce que dañuy jënd courant maanaam daal li ñuy jënd courant jàpp ñoom loolu ñu ngi koy liggéey seen place parce que place dafa métti mënoo weeru det nga fay place bu cher place téeri léegi dafa cher léegi place yi da ngay boo doon fay ay 30 000 wala 20 000 léegi place dina ba ay 40 50 000 gis naa place téeri 80 000 place kaw te ku xam ne kaw moom téeri doo ko soxla fii Touba place kaw léegi nag ci cadre boobu noonu nee nga ma sax yéen a ngi ci dox yéen a ngi ci comme ça bu nit njëkkee njëkk yokk place bi borom ne mënu ko fay léegi kooku yéen ban taxaw ngeen taxaw ci kooku. waaw mooy taxawaay bi ma la wax rek. na nga bokk ci boo ñëwee boo ñu ko waxee. ñun taxawaay yi ñu ci am. ñii ñoo koy taxaw muy ku mel ne social. ak relation extérieure. ndax day am loo xam ne domaine yoon lay doon. ndax waxuma la sax maanaam yokk place bi. waaye da nga gis centre yoo xam ne dañ ko tabax ba pare. ne dañ ko jox ko téyeer. loolu man gis naa ko fi ci marché Ocass. lu bëri Touba. ndax ñun métier bi ñu nekk. jafe-jafe bi ñu ciy dund dafa yaatu. te jafe-jafe boobu. li ñu mën a may ñu saafaral ko suñu bopp. muy ñu boole suñu doole. boole suñu doole googu nag. du lenn nag lu lii programme bi ñu teg. ñëwal nga bokk ci GIE bi. boo ci bokkee. jënd carte membre di cotiser. respecté li nga xam ne moom mooy norme yi. ak sart yi nga xam ne moom lañu tëral. ci programme yii ñu dox. soo ko defee. bépp jafe-jafe boo mën di am. ak fu mu mën di doon. boo gëstoo da nga gis membre bureau bi nga xam ne. te Baye Ndiaye jiite leen ak Ibrahima Bor ak Xarim Fall ak mboole membre bureau bi da nga leen gis seen ginnaaw kon loolu yi maa ngi lancé appel ñëpp ndax fii ñu koy waxee nii domaine bi ñu nekk dafa xaw a sensé ci wàllu domaine électronique léegi liggéey bi soppi ko na jafe-jafe yi bari na emprunté yóbbatu Senelec teg la ay daan ñi yore seen i place yokk seen i place kon loolu yi lañ ko mën a may pour ñu dox jëm ca lii ma la wax rek moom moo ko mën a saafara nañ boole suñu bopp te boole suñu bopp googu nag maa ngi ciy woo képp ku may dégg mu ñëw inscrire wu ñu toog carte membre ñu def suñu cotisation doxal suñu programme danañ dem kon ba tey jii nii bépp moyen buñ am ñun ñoo koy def suñu bopp ndax yoon wi dafa baaxoo financer sa bopp te ñu ñëw ci biir dëkk bi ci xol Tuubaa lañ nekk kon li ñu may doole mooy ñu boole suñu bopp buñ boolee suñu bopp tegu ci yoon def suñuy programme comme nii ñu ko waxee nii jaar ci aw yoon képp koo xam yàlla ko la bëgg naa bokk su bokkee jafe-jafe boo mën di am des na ci taxaw macha allah kon ñoo ko déggandoo ñi nga xam ne tamit ñu ngi teewlu waat tamit bëgg dañu gën a bàyyi xel Baye Ndiaye damay ñëwaat tànn tuuti ci yow it en tant que président te xale yi nga xam ne dañoo jàng métier ba am seeni place moo xam sa apprenti boo jàng ñëw ba ber ko léegi xale bi di liggéey ba ca kanam mu bëgg a bàyyi place bi ndax coono ak métti bu muy dikkee côté boobu Baye Ndiaye maa la koy laaj conseil parce que xale boobu nekk même boo xam bu jóge ci yow amuy keneen kooku lan la koy conseil. waaw xale boobu. li ñu koy conseil mooy xam nga jamono ji fi mu toll. mag ñi sax ñu ngi bàyyi seeni place. foofu li ki ñu mën a interpeller mooy état. état na bàyyi xel artisan yi. d'abord ndax artisan yii ngay gis. amuñ accès ci marché état. amuñ accès ci financement état. amuñ accès ci subvention état. te état mi ngi koy defal ñeneen. kon nañu bàyyi xel. ñu fexe di jot ci marché état yi. loolu dañu cee war a bàyyi xel. ñu fexe di jot ci financement état yi. mais bàyyi ñoo banque yi nga xam ne. la yàlla xam doy na. mu sonal ñu lool fi mu toll nii. li nga wax ni xale bu yor place. nekk ci place am. di góorgóorlu nga xam ne day doog a beru. benn machine wala ñaari machine place su 15 000 francs mu am 2 mois
wala 3 mois bu fayut nga dikk yóbbu indil ko IG yóbbu ko fa mu war a fay 40 nangam mille bu ragalee day génn mais nag loolu la secrétaire lancé léegi nañ ñu ñëw bokk ci association bi képp koo xam ne ni yóbbootu nañ la ci IG bu ragal buñ demee fii ñu dem fii mbir mi moom foofu lañ toll voilà foofu lañ toll bu kenn ragal dara nañ toog seere suñu métier te xam ne métier mi lañ am amuñ leneen nañu seere métier mi ni mu waree def ci li ñu war respecté ko voilà waaw Bandiaye damay ñëw laaj la tuuti dëgg la nga xam ne solo ci xale yi nee nañ téer dafa yàqu lañ wax ñoom téer dafa yàqu parce que ñoom ne leen gis suñu bopp ci liggéey bi koo wax mu ne téer baaxutul daal dafa yàqu parce que gisuñu seen bopp téer moom yàquwut jegewut fu yàqu jegewut a yàqu te day gën a baax loolu moom am na mooy ndax li ko waral mooy su fekkoon ne 100 personnes ñoo ci ne métier mi saturé fi mu nekk ni 50 personnes ñoo ci ne ñu ci bari ba nañ te nit ñi jàngatuñ ko kon loolu métier mi dana dox ndax kay li ñuy wax danañ am emploi yu ko liggéey wala duñ ko am mais métier moom dana dem ci kanam bu soobee yàlla ndax danañ am emploi yu ko liggéey wala déet loolu la ñuy wax te buñ xoolee corps des métiers yi amut bu ci tane tailleur c'est que nag li ma waxoon ci état rek moo seetaan ndax métier tamit muy artisan moo mën a suqalim réew mais am réew bu fekkee artisan yi ñi ngi jooy chaque jour vraiment réew mu mënut a dem fenn ndax boo demee Siin gii artisan yaa ko suqali ndax tissu ya fa nekk ak lépp ñu artisan yaa koy def mais am réew nga am ay jeunes yoo xam ne nii mën nañ liggéey jàng nañ métier ba man ko nga toog di seetaan mais loolu état bi lan la ban njëriñ lay am voilà kon daal côté boobu ñu ngi ko ci woo bu baax a baax surtout autorités yu bees yi nga xam ne dañoo fas yéene sukkandiku ci réew mi pour suqali ko ñooñu am nañ ci ñoom yaakaar ndax niñ amee ci moom ñoom yaakaar jàpp nañ ne danañ sukkandiku tamit ci artisans yi sénégalais yi pour suqali réew mi muy liñ soxla ci màcc ci côté liggéey maanaam muy tenue militaire yeeg kii wala bu dee menuisier yi muy taabal yeeg yëpp ñi ngi jàpp ne état dana sukkandiku ci ñooñu pour suqali réew mi voilà waaw Bandiaye ku mel ni kon fi nga nekk am solo kon dañuy taxaw foofu tuuti ñu mën a doxal bi jamono yi avant ñii toog Sonko ak Diomaye yi toog ci jamono yi Macky Sall am na ay bourse yi daan dugg Touba te gars yi nee nañ am ñoo xam ne daan nañ jot ci bourse yi daan ñëw am ñoo xam ne daawuñ ci jot maanaam daal danaan ñëw di nekk xaw ma boo xam danaan bëri wala danaan féete côté wala danaan nekk loo xam ne maanaam dañ koy yemale seen bopp wala waaw loolu tamit liñ ciy wax mooy li secrétaire wax rek nañ booloo ndax loolu président Macky Sall moo ko fi lancé woon bi mu ko lancé tamit dane nit ñi nañu booloo ci association yi wala GIE yi ba pare dem ci chambre des métiers yi moo tax bi mu ñu fekkee ñu organisé wu du woon jafe pour ñu jot ci ndax fekk na booba li këyit yi ñu war a am nañ ko taxaw gi ñu war a taxaw tamit taxawee nañ ko moo tax duñu woon sonn pour ñu jot ci mais nag xam nga tamit dafa am loo xam ne dañ koo fonkul mooy état bu soxlaa ay artisan ci chambre bi lay dem ne ana artisan yi chambre bi tamit li muy mën a wane mooy li fa nekk su fekkee nag yow adhéré woo ci chambre ba état du la xam loolu moo tax ñii jot ci ñi jotuñ ci mais am na ñu ci doon jot individuellement nga xam ne da nga yor sa benn place mais yaa ngi ci chambre bi am nga fi accès am nga carte membre muy carte professionnelle boo xam ne nii chambre bi dana la xam voilà bu ko defee lu fa ñëw daañu nañ la woo téléphone wala buñ ko lancé da nga ci jot nga dem jëli sa wàll macha allah loolu moo tax ñi jot ci ñi jotuñ ci mais en tout cas jàpp naa ne équitable na xaj na nag am na lu ñu ci doon naqarlu te président bi tamit naqarlu woon na ko muy yeneen loxo yi nga xam ne fexe woon nañ ba jot ci te nekkuñ ci métier bi voilà loolu nag yaatu na waaw Bandiaye après damay ñëwaat ci am na côté bu muy duggaat ci wàllu machines yi nga xam ne dikkoon na fi après damay ñëwaat ci loolu léegi Sëñ Fallou maa la ngi laaj yow it comme yow it li nga Sëñ Mbacke wax sànq xale yi léegi maanaam ñi ngi jàngi métier mi sa place ak ñi nga xam ne yow it maanaam jàngal nga ni métier ba ber leen ak ba léegi nii ba xam yaa ngi am apprenti parce que damaa dégg ñu ne apprenti léegi daanaka mën naa ne ci téere yi ñu koy kaas bëri na amatul léegi téere amatul apprenti léegi daanaka day am ñoo xam ne da leen di fay en tant que téere bu mag xam naa yow xam naa yàgg nga ci ñëw léegi yow yaa ngi am apprenti ba léegi
wala da ngay jël ñoo xam ne dañu leen fay. waaw fii may waxee yow de daanaka damay jël ñoo xam ne nii la. bu ñu wàccee dama leen di fay. waaw. léegi am na ñi nga xam ne ñoo ñëw sa place. waaw ñi nga xam ne nekkoon nañ ci place bi moom. ci ëpp yàlla dogal na mën nañ seen métier ba. yàlla dogal ñu yor seen atelier boobu. waaw. waaw damuñ rek ba mel ni ñu xale yi rek jékki-jékki rek daw bu seen fi bopp. waaw loolu nag yaakaar naa bëriwu ci nag moom. ñàkk mu am ci nag waaye bëriwu ci. sëñ Mbacke yow tamit damay ñëwaat ci yow nga nekk sant commissaire sëñ Fallou ma xam la ci nga téye bu mag yàgg ci ñëw lool. sa place daan naa fa daw lu bëri. waaw yow it côté boobu la nga fa dund. waaw ci côté métier bi moom. xam nga laaj ko léegi bàyyi. ñi naan métier bi dafa yàqu. lu amul njëriñ amul. da nga xam na koy jëriñoo. dafa am ñu gëmul seen bopp. ñu baal ma ci kàddu gi. sant commissaire sëñ Fallou yàgg nañ fa. dund nañ fay jafe-jafe. jafe-jafe moom mënut a ñàkk àdduna waaye nag. ñu ngi doole sant suñu borom. ndax lii jëruñu wax léegi. moo am place boo fi duggati léegi daanaka doo fekk employé. te loolu secteur la boo xam ne. état yi. dañ ci xawal a gi tuuti. ngir dooleel artisanat yi. lii bàyyi wax it. moo dal ñu bëree bëri. chambre de métier. ñi mu reconnaître rek la mën a seeti. comme que ñun yàlla dogal ñu reconnaître nañu ba am lu ñu joxoon ay jamono ci bulus yi. tey jii bu yàlla dogaloon tey mbooloo mi gën a yokk. kon waxuma la chambre de métier waaye dee rek yeneen ak yeneen yi yëpp. mën na caa tàbbi. ñu jàppale tey ñu suqali leen. centre commissaire Sëñ Fallou. ay jafe-jafe am na ko moom. yu bari sax. loo xamante ni bii doy na waar. ndax bureau bi nga nekk. war naa am sécurité. bureau bi nga nekk. war nañ set. bureau bi nga nekk it. war nañ lay bàyyi xel ci say problème. ñun événement musta jàll. te amuñu problème mu courant. problème mu courant bi mooy. fas yi day dem ñii dañu am courant ñii dañu am courant. waaye yàlla dogal na jamono bii nii. Senelec mi ngi def liggéey bu am solo ci biir marché bi. ba tey jii ma lay wax centre commissaire Sëñ Fall la ñuy yenn. ñu ngi koy def liggéey bu am solo wax dëgg yàlla. ndax nit it buy def it. lam def ci lu baax it da nga ko ci jaajëfal. tey jii Senelec fa la yenn pour defaraat compteur yi ak installation ba. pour mu normal xëy na bu ñu fa jógee. jafe-jafe boobu ñu doon dund. dana jeex te jafe-jafe saa bu ñëwee. duñ gis ku ñu assisté. ñu ñooy def suñuy démarche woo Senelec boobu ñëw. yooyu moom dund nañ ko foofu. wàllu métier mi it. wax dëgg yàlla. ñu ngi tollee sant suñu borom bu baax. waaye nag ndaw ñi laay wax ak ñi yor seen i place. nañu gëm seen bopp. te xam ne liggéey bi métier mu noble la. képp koo xam ne yàlla dogal na yaa ngi ci di xëy di wàcc. te teg ko fi nga ko war a teg. da nga ci jëriñ. waaye nag am complexe maay ñëwal diw rek. tax doo jaaral sa mbir yoon. loolu ak perte bu rëy la. da ngay yemale. tey ñëwal Baye Ndiaye. ak bàyyi ko mu dem. da ngay ñëwal Fallou. ak bàyyi ko mu dem. ndax nit am na lu muy valoriser. dañ ko koy jox valeur. waaye am na fu muy teg boppam nag. duñ ko jox benn respect. kon loolu maa ngi koy lancé sama mbokk yi maître tey yëpp. fu ñu mën di nekk nañ gëm seen bopp. fonk seen liggéey te respecté ko. waaw li nga wax dëgg la te léegi tëyeeri xale yi léegi sax léegi maanaam ñëw bi ni ñu ko fonkee. parce que boo xoolee bu ñu njëkkoon place yi dañ ko daan def ay place noonu léegi dañuy def ay bureau am ay clients defar seen place. mun daal loolu jaaxal na ma parce que xale yi dañuy bëgg métier mi loolu nekk ci mais dañuy ne métier bi ñu bàyyi ko. parce que dëgg la ni nga wax nag benn côté maam nit ki li mu nekk da ko war a gëm ngir mu ci gis boppam ak lu mu mën a dund mais am na ci yoo xam ne da nga koy dund day métti métti goo xam ne dootu ko attan. waaye loolu waaw lu ma doog foofu loolu nag ñaar doon na ko waral. xale bi war a toog jàng métier. yàkkamti wala ay waajur yàkkamti ko. ba mu dagg nga xam ne maanaam la mu war a xam ci métier mi. du ko xam. deuxièmement barke ba koo topp du ko topp. ndax ki njàngal métier ba ber ko. yëngu la ki nga xam ne dafa jékki-jékki rek fépp dem. ñaar yi chaque jour boo koy xool ci suñu métier bi. dañuy am. te loolu en général foo ko mën a gis. tàkk mbopp lay doon. da ngay gis mu jékki-jékki jóg ba mu yàgg rek mu tëj place am dem. kon kooku jaar na ca Baye Ndiaye waaye xëru fa ngërëm. jaar na ci man waaye xëru fa ngërëm. jaar na ci Fallou ba ak keneen ak keneen. waaye ki jaar ci Baye Ndiaye. ba Baye Ndiaye formé ko. tey jii am na ay élèves yu jóge ci Baye. tey jii tey Baye da leen di bëggee ngir fañ toll ci seen liggéey. man mii noonu. Fallou ba mii noonu. loolu ñooñu leen ko may mooy. dañoo toog xaar fa. ngërëm xaar fa it ñu sancal leen seen béréb bu bopp. macha allah macha allah yow Baye Ndiaye tamit damay ñëw yow tamit. xam ne yow ñëw yàgg nga ci lool ma xam la ci lu yàgg nga diire ci yàgg yor ay apprenti
te am na ci ñoo xam ne yu bëri yu ma fekk la léegi Baye Ndiaye yow it yàlla defal nga amoon place Dakar daan fa ñëw yaatal sa ñëw bëgg ñëw lool su ma juumul sax ay jamono gis naa nga def benn voyage petit voyage génnal fi Sénégal ñëwaat ba léegi yaa ngi ci ñëw bi xam naa ku bëgg métier nga mu yow it Baye Ndiaye yow it lan nga dund ci jamono bi ci ñëw ak ci jamono bi ci ginnaaw. ñëw moom bari na jafe-jafe mais àdduna moo ànd ak jafe-jafe lépp loo gisee dafa ànd ak jafe-jafe ndax dinaa la indil comme li sëriñ bi wax tudaxikuka al yawma wa tubxidu xadaa maanaam àdduna noonu lay doxee tey dana la reeloo boo ëllëgee mu jooyloo la lépp nag mi ngi aju ci li nga nekk rek ci la lay fekk vraiment métier mi dund nañ ci moment bu neex dund nañ ci moment bu naqari dund nañ ci moment bu nekk ay juguñ jagañ mais lépp tamit ñu ciy sant yàlla bu baax rek mais en tout cas li secrétaire wax léegi moo ci am solo mbir mi soo ko gëmee muy métier bi boo ko gëmee respecté ko lu ne mën nga ko ci am voilà ndax liñ naan artiste waaw asalaamaaleykum ma jéggi tuuti asalaamaaleykum waaw sëñ bi ñaa ngi lay ziar baax tur bi naka la waaw sëñ Pam Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw ñu ngi lay ziar bu baax alhamdulilah macha allah di nuyu sa invité yooyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen xamal ne waxtaan bi am na solo lool macha allah maa ngi ci yàlla jërë jëm kanam question yi leer na tontu bi leer na macha allah ñu ngi leen di ñaanal daal te xam ne ma mission bi moom ñu ngi koy suivre lu mu toll waaw la jaajëfal bu baax a baax a baax macha allah waaw suñu Pape dañoo nekk ci domaine boo xam ne comme xale yi ñi nga xam ne léegi dañoo dugg ci métier bi di ko jàng dem ba ci biir ñu bàyyi ko te suñ place laaka ñi nga xam ne ñu ngi nekk ba tey di ko jàngote lu métti loo xam ne ci loolu nekk maanaam xam nga jàng métier ba mu nekk at koy bàyyi loolu pertement la xoolal temps bi nga xam ne moom ko jàng temps boobu pertement la ku ne xam ne léegi maanaam temps d'affaire te jàng métier nekkul ay weer ay xam naa dana maximum da nga def ay ñaari at ñetti at waaw foofu lañ nekk ci maanaam jamono ji ñu toll moom comme la ma la waxoon bi ma fi ñëwee rek gone yi léegi saxal baa mu sulli tooba saxal baa mu sulli la ñuy doxee dañoo yàkkamti seen àdduna te àdduna kenn du ko yàkkamti dëgg la ndax fi nga yeewoo ak fi jant bi sooyee dafa nekk benn mooy mi ngi mel ni fi nga yeewoo ak fi ngay tëddee di nelaw ak fi bët set di setee ñoo jegee woo lool dëgg la kon doomu adama rawatina nga nekk ndaw amagoo sax 20 ans yu mat ak nga am say waajur nga am ci yow yaakaar dugal la ci métier kon mu yaakaar jooju waroo koo mën a tas rawatina ñu lay fayal di la yoon di la jox ngay paas di dem ak ñëw di la jàng loola métier nga jàng ko ba mokk nga xëy wacc ko fa kon kooku da ngaa tas yaakaar te kon yi nañ sóoraale seen waajur yi xam ne waajur dafa am solo te bañ a yàkkamti yàkkamti defarut àdduna ndax yàlla mi ñu bind sax ba bi mu bind àdduna yàkkamtiwu doomu aadama bi muy bindi bi mu ko bindee ba pare it yàkkamtiwu ko da ko bàyyeeg wërsëgam bind ko wërsëgam nag topp ko nag di ko joxe bis yi kon kiy joxe bis maanaam kon koo yàkkamtiwul te xam ne maanaam àdduna moom fii ak yaa ngi dund li yàlla bind si sa jëx alaa kulli haalin rek ci jot kon gone yi li ma leen di dénk nañ bañ a yàkkamti te fonk seen métier bi te xam ne doomu aadama bu amul métier perte ka mook doomu aadama bu jàngul ñoo yem waaw nay gone yi nañ na waajur yi di obligé seen doom yi ñuy jàng métier ba mokkal ko te métier léegi yi ma gis gone yi léegi mokku luñ métier bi da ngay gis gone ku ci nekk ñaari at rek xëy daal di beru ne mën naa dag boo ko joxe diise mu yàqal la man loolu xam naa ci gone yu bari kon yéen ñi nga xam ne yéenay seen i kilifa di leen jàngal métier mi da leen obligé ñuy mokkal métier bi doo ko def
koo ci xamante ni bii yor nga ko te xam ne kii bëggul métier mi wala bu ko jàngee du ko mokkal. kenn ko libéré ay waajuram mu seetal ko meneen métier. loolu da ci am solo ci yéen ñi nga xamante ne bii yéen a yor xam-xam bi di ko sotti ci xale yi. macha allah. maa ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. amiin amiin ak suñu tubaab. yàlla yokk seen xéewal. amiin amiin amiin. site boobu yàlla na dem ba nekk télé. amiin amiin ak ñëpp suñu tubaab. siibul. da ngeen ci bëgg a xam am yéen a ko xam yàlla na leen ko suñu borom defal. amiin di la wax kontaan naa trop. sëñ Kamal. macha allah sa invité yooyu bu baax a baax a baax. macha allah macha di allah. leen siyaar. macha allah jërëjëf jërëjëf suñu pap macha allah waxtaan yi am na solo lool macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow di kontaan ci émission bi nga xam ne yaa ngi ci participé di ko bàyyi xel macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf suñu pap jërëjëf suñu pap jërëjëf. waaw Baye Ndiaye kon dégg nga suñu pap li mu wax. maanaam comme ni ma ko waxee sànq rek yàgg nga ci métier mi yow it comme ni ma ko waxee yàgg nga ci métier mi te xam naa ne moom dund nga ci lu ne te tey am nga ci ku ne bari nga ci ku ne it waaw. Baye Ndiaye damaa bëgg yow it comme ni suñu papa waxee yow it da nga koy conseillé xale yi nga xam ne ñoo yor place sa yàgguñu ak ñi nga xam ne ñu ngi ci métier mi te seen xel nekk ci bàyyi ko wala ñu bëgg a bàyyi fa place bañ ne te amaguñu place. waaw ñoom daal li ma leen di conseillé mooy. xale yi nga xam ne ñu ngi jàng métier. nañu fexe ba bu ñu ubbi place na fekk li ñuy jàng ñu man ko. ndax it mën ngaa ubbi place bu rafet. mais métier mi bu mokkut doo dem. ndax kii gis place bi xemmeem ko. ñëw liggéey loola bu liggéey bi baaxul du dellusi. kon métier yi nañ ko jàng ba muy mokk ni mu war a mokkee. loolu la sëñ Pape wax. loolu moom maa ngi leen koy conseil ñi nga xam ne tamit yor nañ place. te jàpp ne seen métier des na. nañuy jege ñi nga xam ne ñoo leen sut ci métier mi pour ñu leen di dolli. buñ bëggee dem. mais nag bu fekkee ne sa métier des na. nga bëlbati ko toog ci sa roq jàpp ne mën nga lépp. problème nga rek ngay am. vraiment ndax métier mi nag. ba mu fi amee yàgg na. te ba léegi ay nit a ngi ciy tedd. ñi man seen métier. foog métier daal moom. li gën mooy ñu man ko. li gën mooy bala nga koo def. na nga ko man bu baax a baax. ndax am na benn mag bu ma doon wax naan mujj jamono borom métier yu mokkut yi. danañ yàq alal ju bari. mais moo ci am ndax lépp looy def te mokkut. toujours da ngay yàq rek. voilà. dëgg la macha allah macha allah kon dañuy ñëwaat encore tuuti ci Baye Ndiaye ci benn affaire laaj boo xam ne dama ko tëboon muy amoon na ay machines yoo xam ne naa jamono yi Macky Sall la woon machines yu duggoon fii Touba machines yoo xam ne dañ ko doon jox ko téer yi nga xam ne ñoom ñoo ko maanaam ay téer laa ñi nga xam ne ay téer lañ dinañ ko jàppale machines yi affaire bi mi ngi tudd machine mi ngi tudd Passey machine affaire mi ngi tudd waaw patient waaw patient boobu ñu nga xam ne dañuy jox waaw PCA bi ñu lay jox valeur 1 million boobu bu ñu la ko joxee doo ko jël xaalis da nga koy jël ay machine te machine yooyu bi mu ñëwee Touba fii ñu bëree bëri dégg nañ ko te xamuñu machine lu demee am na ci ñoo xam ne am nañ ci machine yi am nañ ci ñoo xam ne amuñ ci machine yi waaye machine yi pour nga am ko am na ci yoon boo doon jaar dama bëgg Baye Ndiaye ngeen ci ay leeral machine yi nan la demee ak tamit yéen yi nga xam ne am ngeen ci fan ngeen jaar ba am ci machine yooyu ak tamit lan moo tax ñu déposé tamit amuñu waaw question boobu laa déposé. question boobu moom programme la bu fi Macky Sall andi woon seq ko ak banque mondiale. mu nekkoon ay formation maanaam programme PEJA. ay formation la woon yoo xam ne nii dañ ko doon defal MA yi muy maître tailleur yi. di ko defal apprenti yi. mooy yow ñu defal la ko defal ko say apprenti. projet boobu nag ñu waxoon ne maître tailleur bu ci nekk. su formation bi paree danañ la jox 1 million ci matériel. apprenti bi ñu ne ko 65 000 ñii 45 000. yooyu lañ waxoon. léegi programme bi biñ ko toppee topp ko. ba mu jeex. comme man jot naa sama matériel. am na ñu ma xam ni jot seen matériel. mais 90% yi jotuñ. apprenti yi. loolu sax comme ci sa laaj bi. dinaa ci ñëw maanaam loolu programme boobu.
comme li ma wax ci chambre de métier moo ci am maanaam biñ ñëwee war koo def dañoo laaj chambre de métier bi ana artisan yi concerné yi ñu wane ko ñu am ay papier yu ñu leen jox yoo xam ne nii saaru kii la saaru xëccoo dara daal maanaam nga xam ne ku ci nekk dañ lay noté ci salon li nga wax bala ngaa bokk ci formation bi léegi nag ñi enregistré ñëpp am na ci ñuy tànn am na ci ñoo xam ne tànnu leen mais ñiñ tànn bañ dem ci formation bi ñenn ñi dañoo jot ñenn ñi jotuñ man bokk naa ci ñi jot mais bari na ñoo xam ne nii dugg nañ ci te jotuñ apprenti yi ñoom it diggante région de Diourbel xawma ci ku ci jot li nga warul a jot xawma ci ku ci jot te def nañ leen maanaam ñëw nañ ba ci sa comme place yi ku ci ne apprenti bu ci ne ñu ne la demal ubbi Orange Money boo ko ubbee ñu ngi lay transférer xaalis ba léegi sànq ci suba bi ci ngoon kenn gisul dara loolu nag ci état dafa ñaaw dafa ñaaw trop dañ koy ñaawlu ndax état wërte wax askanam ba pare duñ ko gis wala nax sa askan loolu nag dañ ci interpellé état bu bees bii muy programme paysage ñu def ci ay audit ndax nag waruñ koo mën a bani ndax état mënta ñëw ñu ne nangami milliards dégagé nañ ko pour artisan yi formation yi def formation nangam ak nangam ba pare gisuñu dara xaalis bi anamu dañ koo détourné wala fan la dem loolu nag ñu ngi ciy ñaan état mu def ci ay audit waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ci newoon duñu bàyyi daañ ko topp génne xale yi ndax ñoom yemuñ ci biñ ñëwee ci MA bi comme patron bi wax ak moom dañoo dem ci parent maanaam ndayam ak baayam wax ak moom nga xam ne loolu rek dafa indi ay problème ci suñu diggante ak suñu apprenti ndax apprenti yi ñii dañoo jàpp ni dañoo détourné xaalis dafa ñëw ñu détourné xaalis bi ñu ci bari bàyyi nañ apprenti yi ñu ci bari ku ci nekk defi nga leneen wala nga wuti sa place ndax ñaaw njort gi ñu am ci suñu diggante loolu nag duñ ko bàyyi muy continuer forcément danañ génn pour wax état bi mu def ci ay audit ak fépp fuñ mën a jaar ba audit am ci wala ñu jox ko honorable bii nekk Touba muy Serigne Cheikh Thioro ñu dem waxtaan ak moom tegal ko lépp pour mu yóbbu ko ensemble ñun wane ne artisan département bu Mbacké am nañ problème bii pour ñu audit ko loolu moom duñ ci bañ dara danañ ci dem jusqu'à bout voilà donc waa Bandiaye surtout machine yooyu dafa am gouvernement machine yooyu ñëw na Touba mais ñoom dañ ko téyeer yi daa am ko yem ne seen biir xamuñu nu mu demee comme ni ko waxee sànq rek kon loolu kon daanaka am na ak jaxase gu def ci seen biir yéen parce que am na ñoo xam ne dafa jàpp ne dañoo jàpp ne maam yéen machines yi da ngeen ko yemale yéen da ngeen a xool ñi leen neex ñooñu am machine te am ñoo xam ne dem nañ daan déposé am ñoo xam ne sax déposé wu ñoom xëy na amaana xamuñu nu mu demee am na ñoo xam ne tamit ngeen mooy laaj tamit ko comme ça bu fekkoon am maam comme amoon nii wala jamono yi ma amoon wala amaan na da ngay def ba déposé li ma lay question bi mu lay njëkk laaj tamit mooy ñi nga xam ne dañoo yaakaaroon ne maanaam di ngeen ko jël yema ko seen biir Bandiaye tamit est-ce que machine yi jàpp nga ci Touba ñaata nit ñoo ko fi am ñoo am seen wàll ñoo ko bénéficié woo waaw machine yi yemale wuñ ko ci suñu biir li ma la wax mooy chambre de métier lañ dem chambre de métier xool ay artisan ku ci nekk mu jox la papier ne la jox la benn papier am lu mu la ci sant boo admee mu jël la boo admee wuddu la jël ñooñu ñu dajale nag ñoo demoon ci formation yi biñ paree ñu yëkkati machine yi jox leen ko ñi fi am nag ci Touba jàppuma taux bi mais bariwut moom ndax bu dee téer yi am na ñoo xam ne nii téer yi moom franchement ñi ma ci xamoon ñëpp jot nañ mais yeneen corps de métier yi muy menuisier yeeg xeet yooyu ñu ci bari jotuñ ba pare téer yi apprenti yi ñu amoon dugal leen ci formation yi jotuñ voilà te xaalis bi génnoon na leen na xaalis bi génnoon na te nañ ko ci ay loxo pour mu ñu agsi ci yéen ñu wax sànq te nekkoon na daanaka yenn somb takku te xaalis bi lépp mën naa ne machines yi sax digg naa am na ci ñu ne machines yi li leen ko jaayee dafay cher machines yi boo waroon jar 150 000 ñu jaay leen ko ci 300 000 waaw loolu dafa am loolu moom la jox information bi mais dafa am ndax dañ naan la 1 million daanaka mënoo cee passé ñeenti machine
te 1 million bu ñu la ko joxoon kaas mën nga cee jënd daanaka juróom-ñetti machine c'est vrai. loolu doo xam noo koy tuddee am 1 million bi mais jëlaat nañ 500 000 ci loo xam ne nii du lu la neex ndax li ñu waxoon ci départ bi dañ ne woon ku ci nekk demal wuti facture proforma nga indi ko ka lay jaay ñun ñu dikk Touba seet métiers yi fi ne ku mel ne Fallou Xuma demoon nañ ci ñu ne ñu ñii wut luñ leen wuta waxal daal ba joxuñ leen marché bi yooyu doo xam ñun daal li ñu ñaan mooy état bi na ko audité mu leer ci sunu bopp na fa dugg programme bi PEJA la tudd na fa dugg audité ko voilà d'accord Ba Ndiaye machine yi tamit di ban année la woon ba lañ ko doon joxe ak ban année la agsi ci yéen ba ngeen di jot ak année bi jàpp nga année bi date bi maanaam durant kii bi daanaka jël na 2 ans lekk na suñu temps bépp ve événement ve tabaski la ci lañ lay wone la kaay def formation 5 jours tabaski ñu ne la xëyal nga ñëw def formation seetuñ kii fan la toll loolu sax saa monté wu ñoom waaw kon sëñ Mbacke damay ñëwaat ci donc dugg ci domaine boobu tuuti ci wàllu état sëñ Mbacke damay ñëw ci benn affaire boo xam ne tuuti rek muy sëñ Mbacke ci diggante Ba Ndiaye fi muy wax ci machine yooyu xam ne maanaam daan na ñëw te ñëpp gis fi bopp wala mu ñëw boo xam ne doon waar maanaam daal li muy ñëwee agsiwu ci ñu war a agsi wala maanaam liggéey maanaam li naan li ñu joxe lépp ñëw ci yéen te yow lan ngay lancé ñi nga xam ne état bu bees bii ñoo fi ne lan nga leen di lancé pour ak ndimbal sa diggante ak ñoom sur seen association bi. waaw jërëjëf Kamal. jërëjëf sëñ Baye président. muy loo xamante ne bii def nañ ci njàngat yu bare bare. te njàngat yi. li ko wund lépp mooy ñàkk a boole suñu bopp. ba fañ war a àgg. état reconnaître ñu def ñu beneen ki des it. ñàkk am si boo xam ne état def na ko ci liggéey boobu moo doon def. ndax lii Baye wax nii. dal nañu bare bare. ndax dañoo dañoo tàqale ñu daan ànd. rawatina emprunté ak patron. ñu yàgg loolu ñu tàqale leen. ba pare lañ leen doon war dig ñëwut. kon lii Baye wax. ne autorité yu bees yi fi nekk. te jubal lañu wax ak jubbanti. loolu ñu ngi leen ci woo te di ci woo sëñ Cheikh Thioro. mi nga xam ne. mooy ndaw département bi fële ci assemblée. tey incha allah dinañ ko seeti danañ waxtaan ak moom ci loolu. ndax lii ñu sos nii. dañ ci fas yéenee ànd doon ci benn di ci xàccandoo di ci dóorandoo bu ëllëg lépp lu état di indeeti kenn ku ci nekk di ci jot la nga war a jot ku ci jotutit la nga jotutit dañ la war a informer lu leer loo xam ne teg ko sa loxo ne lii tax jotoo ndax buñ génnee ay milliards jagleel ko artisanat te yàlla dogal na jotuñu ci benn dig leen yàq seen temps ndax juróomi fan yi tabaski ku ne xam ne téer bi day xar nga déplacé ko temps bi yàq ko beneen bi des nga fekk emprunté boo xam ne ak patron dañoo mel ne ay mag ak rak tey jii ñàkk communication boobu ak ñaaw njortu googu noonu nga tàqale leen la état génnewoon mu war a ñëw ci askan wi jàdd feneen loolu it lii Baye wax it duñ ko bàyyi noonu mu jàll kon ñi ngi woo képp koo xamante ni bii bokkoon na ca programme booba document boo ci mën di am nga garder ko xam ne bis dana jot ñu contacter mbir mi yóbbu ko fañ ko war a yóbbu ndax liggéey la boo xamante ni bi tey jii doomi région bi ak département bi ñoom ñoo ko moom suñ ko gisaatee génnee ni loxo it danañu xaw a naqari loolu te bir nañu ne ñun xaalis bi génn na moom xëy na daa am feneen fu ñu jaar génn na moom ndax état li ñuy wax état continué la kon état bii fi nekk te président Diomaye Faye jiite ko ak premier ministre Ousmane Sonko ñun région bi Diourbel ki ñu teewal ca pencum ndawi réew mi incha allah dañ ko contacté mu seen Cheikh Thioro danañ àgg fa moom wax ko suñu programme wax ko nit ñi liñ fas yéenee doxal ba lépp aide bu bàyyi koo tee ci état même mu jaar ci commune bi wala mu jaar ci mairie bi wala fu mu mën di jaar na tegu ci loxo ñi nga xam ñoom ñoo ko yellu waaye dara génn jaar feneen fii wala mbooloo moom loolu day yàq aw askan macha allah sëñ Fallou dégg nga sëñ Mbacke li mu wax foofu kon ne sëñ Fallou yow ma lay laaj ci question boo xam ne xale yi nga xam ne ñëw nañ bëgg nañoo bokk ci association bi ñëw bokk moo xam ñi ngi xalaat même bi ñëw bokk wala ñëwaguñ ñu ñëw di wax ak yow bëgg dugg ci cadre wala machine yi ñëwaat na Sénégal fii Touba ñu joxal leen ko yéen téeri kooku nan lay def maanaam yan fan lay jaar pour mën a déposer ci machine yooyu bu am ci. waaw
laaj nga laaj ba am solo. bu dee cadre bu machine yooyu moom. nga état moom li nga xam mooy kayit. te bari na ñoo xam ne nii. kayit amuñu ko. waaw. loolu day indi jafe-jafe. sànq dañ laa wax ne ñun dañoo am relation. yoo xam ne relation intérieure. moo ko yore mooy Cheikh Abdou Mbow. relation intérieure. Cheikh Abdou Mbow moo ko yor. kon bala ngaa mën a am loolu il faut dañ lay wutal kayit ba pare. ñu doon naa déposé loolu. nga mën a jot ci loolu. waaw kon Baye Ndiaye yow tamit Fallou Ba li ma ko laaj sànq yow lay jëkka tayal ko Baye Ndiaye yan papier moom nga amee machine yi nga xam ne moom ko am papier yi nga ko amee woon. papier yi ma yan laa ko amee woon. waaw mooy carte professionnelle. Miniya reçu de commerce. carte professionnelle reçu de commerce. léegi ñi nga xam ne amuñu carte professionnelle fu ñuy jaar ba am carte professionnelle. waaw carte professionnelle su fekkee ne da nga bokk ci GIE bi. boo ñëwee wax ne da nga ko bëgg danañ la boole ki yore relation extérieure bi ndax xereñ na ci. am na ci relation sawar na. bu ko defee danañ la booleeg moom mu taxawu la ci ba nga am ko. te it foofu dañuy ñaan. ginnaaw ñi ngi jëm ci ay élection locale ñi ngi ñaan. ndax buñ ci jógee xam naa chambre de métier normalement ci dañu war a dem mais ñi ngi ñaan état bi. wala ñi ngi ñaan chambre de métier. ñu fexe ba antenne bii nekk Touba nekk ci ancienne commune bii. ñu defar ko. ba nga xam ne képp ku soxlaati carte professionnelle du jar ngay déplacer dem ba Diourbel. fii mën nañ ko fi am te xam nga ne Touba dafa rëy dafa yaatu. en même temps dafa bari artisan. li tax këyit jafe ñu yu ci bari mënuñ koo am yu ci bari yeewuñ ci. mooy daf ñoo sori. voilà. waaw macha allah surtout côté boobu nga nekk ndax carte professionnelle yi am na yu bëri amuñu ko téer yu bëri amuñu carte professionnelle téer yu bëri ñu nekk ay téer yu mag nekk Touba amuñu carte professionnelle waaye nag am nañ jafe-jafe comme ni nga wax sax Baye Ndiaye ndax xamuñu fu ñu koy utee waaye laa benn xamuñu fu ñuy jaar waaw fa ñuy jaar su ma jubal man sama bos bu ma jaar sax ci yow laa ko jaar yaa ma booleeg fi ma jaar ba am ko te yàgg naa ki ñëw lool daanaka mën naa ne te nekkul sama négligation la waaye ñàkk xamal fi may jaar la kon di ñeexaat xale yi nga xam ne tamit amuñu carte professionnelle bëgg su moo xam ñi nga xam ne bëgg ñoo bokk ci association bi nga xam ne mooy association téer yi garme bi ñoom boo ñëwee n'est-ce pas su ma juumlu sëy bi wax sànq wax ngeen ko di ngeen leen mën a utal carte professionnelle waaw maanaam du ñun ñoo koy wut mais ñun ñoo lay teg ci yoon waaw ba nga am ko maanaam dañoo am koo xam ni dañ koo chargé woo lool nga xam ne képp koo xam ne nii ñëw na pour bëgg carte professionnelle boo gisee ak moom dana ko dajale ba mu nekki wala bu dee benn wala muy ñaar mu dem déposé ko voilà nga jot sa carte macha allah mais carte bi moom chambre bi rek ñoo koy defar macha allah kon di waat téer yëpp ci association bi képp koo xam ne téer nga yaa ngi ñi métier mi gëm ko te bëgg ko bëgg cee doxal bëgg cee gis sa bopp bu baax a baax kon da ngay ñëw nga ànd ak ci association bi pour nga mën a am yenn kayit yi pour lépp loo xam ne dugg na biir Touba nga mën cee périmètre maanaam bokk ci wala lu ñuy séddale nga am ci tamit di wax ne émission bi li des bëriwul ndax temps bi jeex na lan ngeen ni lancé message seen dernier message bi nga xam ne moom ngeen di lancé pour ndimbal bi ngeen laaj ci gouvernement bi parce que mun leen a dem sans gouvernement parce que lépp lu ngeen def ñoo leen teg loxo lépp li ngeen bëgg tamit il faut que ci kii lay dox kon lan ngeen di lancé seen message bi nga xam ne moom li ngeen gën a ittiwoo gën koo soxla ku ne ngi jàppale maa bëgg xam lan ngeen ci lancé ñun moom am nañ métier ba pare organisé wu nañ yor nañ ay entreprise li ñu soxla mooy état bi di ñu jox marché maanaam ñu mën a am accès ci financement yi mën a am accès ci marché yi nga xam ne mooy marché état ñu ci jot lii moom suñu yitte la te it daañ ko jooy fu ne mais suñu yitte la daal na ci état bi jàpp xam ne fii Touba am na ay artisans yoo xam ne ñi mën nañ seen métier am nañ ay formation lépp lu mu bëgg mën nañ ko koo defal voilà léegi nag na yombal mbir yi pour ñu mën a accès ci marché yi ndax nit ki bu xasee
am këyit yi mu war a am ba pare mënut a am accès ci marché yi ñeneen di ci jot di ko sous-traité di leen ko sous-traité loolu c'est pas bon loolu dimbali sa artisanat mais da ngay am yeneen ñooy dooleel te loolu moo fi daan am kon nag ñu ngi xaar ci kilifa yu bees yi daal ñu fexe marché bi ñu ubbi ko heure buñ soxlaa dara ñu jot ci xam nañuy def ba sollicité ba jot ci voilà walla ñu ngi ñaan état marché yi ñu ci jot bu baax a baax macha allah yow sëñ bi ak yow message bi ngay lancé bi nga xam ne mooy pour état la waaw xam naa message bi ñuy lancé mooy comme ni ko Baye waxee rek rawatina ministère bi nga xam ne mooy Amadou Ba bu Pastef nga xam ne comme yàlla dogal moom moo nekk suñu ministère ñu ngi koy sàpp yi ci mu gën a dooleel artisan yi ci marché yi nga xam ne ndax ay petite entreprise ñoo ci nekk ñun am nañ métier am nañ suñu petite entreprise léegi mbooloo lañ mu ànd doon benn ba taxaw jëmm ci côté yëpp nag luñ ci war a am ci ay papier am nañ ko léegi li des kay mooy état jàppale ñu ci suñu domaine bi nga xam ne ci lañu nekk rawatina nag marché yi nañu fexe maanaam bépp marché bu ñu jaarate ci chambre de métier ñu fexe maanaam muy accès ci artisanat waaye yàlla dogal nga jël benn marché teg ko keneen jël ko di ko defee noo xamante ni bi bokkut ak ñun ni ñu ko xamee ñun loolu lay gën a néewal doole artisan yi te it artisan yi seen bopp yi ñu gën a bàyyi xel ne buñ boolewul seen bopp duñ mën a am liñ bëgg kon ñun li ñu yëkkati tey jii nii fi ñu ñëw taxaw fii di wax ak yéen mooy dañoo bëgg a boole suñu bopp te naka jekk nag boolewul nañ suñu bopp ñi bokkugul kee la ñuy wax ñu ñëw bokk ci te yoon wi ñuy jaar wax naa ko léegi képp koo xam ne yàlla dogal na contacté nañu ci numéro bi ma joxe woon léegi muy 78 671 15 15 jamono bu ñu ci jokkoo dañ ko tegal formation yëpp nga xam ne fi muy jaar ak ni muy def am carte ak ni muy cotiser lépp ak réunion yi am na beneen tournée boo xam ne GIE bi mu ngi koy waajal ngir tourné ko ci mboolem autorité yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi duñ bàyyi kenn ngir gën a yaatal ak gën a yëglu ndax mën nga koo def benn mbir nekk fi nga nekk xëy na ka nekk ci biti wala ka la waroon a jàppale yëgul loolu nag bureau bi taxaw na ginnaaw bu ñu defee suñ tournée yi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi centre yi suñ ci génnee nga xam ne centre commissaire Sëñ Fallu mboolem centre yi nga xam ne ñoo ne ci biir marché bi ak fu ñu mën di nekk ci marché yi ci biir Touba suñ ko wëree ba pare mboolem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi danañ leen wër àgg fa ñoom gaara leen suñu liggéey ak fuñ ci toll ak suñu doxalin ba bu ëllëgee lépp lu jógeeti ci état mën a accès ci ñun wa ilaa kilifa yooyee lépp luñ soxlati ci wàllu artisanat dañuy mën a contacter GIE bi ndax ay entreprise ci nekk ay borom yi xam-xama ci nekk ay nit ñu am volonté bëgg métier mi ñoom ñoo ci nekk léegi nag ki bokk ak ñun métier mi te war cee mën a bokk si su ñëwee dañu gën a dooleel macha allah suñu fàll yow tamit la ngay lancé ci gouvernement bi bees bi nga xam ne ñoo fi nekk bàyyi sëriñ waxee noonu lañ koy waxee parce que bu dee li nga xam ne mooy jógee ci état ñun ñi nga xam ne ñoo yor corps de métier daanaka dañ koy dégg rek parce que am nañ li ñu war a am lépp waaye dañ koy jox ak koo xam ne nii yaama neex mu ñëw di ko suuteere waat ci ñun te loolu dafa metti lool ci yu bëree bëri dañ koy dégg léeg-léeg day ñëw ba jàll ngay dégg leen yooyu te ñun dañuy nit ñi laaj lépp yàlla dogal na daanaka li ci ëpp yam waaw kon du ko defee mu mel ni kon ni ngeen waxee am na solo parce que gis naa tamit am ngeen yoon bi ngeen doxee bu ngeen beneen bi ngeen doon doxee bu ngeen doxee boo xam ne bokkut ak bii parce que carte yi nga xam ne mooy carte yi ngeen liggéey rek ku ko xool rek xam ne nekk na carte boo ne carte professionnelle la muy carte bi kon di wax ak téer yi képp ko xam ne bëgg ngaa bokk ci association bi dégg nga waxtaan wi fi ngay jaar ba mën a bokk ci association bi moo xam nga am jafe-jafe place wala jafe-jafe location wala nga amat aussi tamit jafe-jafe bi nga xam ne mu ngay dund ci métier mi nga ñëw ànd ak association Garmi association Garmi nekkul fi boppam nekkul fi kenn nit ñaar nit téer képp kuy téer muy jigéen di góor nu ñu ci woo ñëpp nag parce que nekkul góor kese téer moom képp ko am yaa ngi téer nekk góor nekk jigéen association Garmi mi ngi lay woo di ñëwaat tamit ci benn kii boo xam ne comme téer yi ñu ma ko doon laaj muy machine yooyu bàyyi yaay leer na ci machine yooyu daan ñëwoon ci jamono yi ci Macky Sall la ñëwoon
ndax booba bi muy ñëw boobu fekk na xam naa ñii nekkuñu foon te machine yooyu ba mu ñëwee ñi ko waxee sànq rek xëy na machine yi ñëw na waaye na mu war a dem na mu war a ñëwee jot ci jot demul noonu xëy na amaana ko lépp ak suuf ci ñoom loolu tamit bëgg nañ ñoom ñii ko leen ci leeral la parce que amul seen bopp indi nañ ay jafe-jafe seen place waaw bëgg nañ ko ñu jàppale leeral leen ci tamit di la comme gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk tamit ñoom it ñu gëstuwaat téer yi comme ni ko gouvernement bi fi jógee daan gëstoo di bàyyi xel téer yi lépp loo xam ne ñu ngi koy joytu ñu koy xaw a bàyyi xel dinañ ko dimbali am na solo parce que téer nekk na loo xam ne xam nga xale bu juddu jàng alxuraan ñu papa rek jàng daara ba jógee ci daara ñëw ci téer di jàng xam-xam ki nga jàng xam-xam yaa naa fayu ko sa bàyyi fayu ko sa yaay fayu ko kooku mënoo ko fay ku jàngal xam-xam ba nga mën donte dangaa fayu ko dangaa am ñetti mi am ko jox ko sa yaay rek sa yaay war naa sant ci ki nga xam ne ci la jaaree jàng métier moom kooku amul fayam te téer nekk na loo xam ne day téye ay ndaw parce que ndaw ñi nga xam ne ñi jigéen di def ndaw su noonu buñ gisee téer ku mel ni Baye Ndiaye wala si Mbacke wala Fallou Ba dem place am dañ fàtte lu bëri nekk si li nga xam ne moom mooy métier ku na xam ne métier du ay caaxaan te métier yombul te wax dëgg yàlla ñii nekk nañ ay jeunes yoo xam ne ni dëgg yàlla ñi ngi développé Sénégal gi ne waaw kuy jël ay ndaw di leen formé kooku gouvernement mënu ko fay kon gouvernement bi nañu gëstuwaat bu baax a baax gën ñu gëstu. tenue scolaire yi tamit. waaw Baye Ndiaye damay ñëwaat tuuti ci am question bu gàtt rek tamit boo xam ne des na ak yow Baye Ndiaye leeral na tuuti bi ngay leeral. waaw dañuy lancé waat appel rek état bi. muy tenue scolaire yi nga xam ne. projet la woon bu ñu ne woon dana jël ñetti at. ñu amalaguñ ko benn yoon. ñu ngi ñaan président bi. ak premier ministre bi. ñu bàyyi xel loolu. ndax soxla nañ ko. jamono ji soxla nañ ko trop. ñu ngi ñaan ñu lancé waat ko pour ñaari année yi ñu wax mën a àgg jaajëf. jaajëf ak ça sëñ Mbacke Dieng mën ngaa tàggatoo sa Daniel kii ñu wax. waaw Kamal tàggatoo bi moom dañ lay sant yow bu baax a baax. di sant waa Sénégal 44. ak mboolem techniciens yëpp rek ndax lii dafa yomb. te jamono dafa toll ci jamono communication. nit bu la woowee ci communication. wax dëgg yàlla mën na koo bañ. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant. tey ñaanal it scène bi mu bokk ci kanam yi nga xam ne dana diffusé fu gën a sori. ci kàttan suñu borom. ndax it yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla na ko def. di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy membre Garmi yi. di ko teg ci loxo président. ak membre bureau yëpp. tey lancé appel ne ñëpp nañu wuy si. ci woote bi ñuy woote. ngir ñu boole doon benn. àndandoo. di xàccandoo di dóorandoo. ba lépp lu ñu rawoon ci suñu ginnaaw dañ ko mën a dabuwaat. ndax mbooloo mooy doole. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. macha allah sëñ Fallou sa dernière question. waaw comme di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaanal seen bi nga xam ne moo ñu dalaloon tey jii. muy Sénégal 44. di ko ñaanal mooy fi mu bëgg a àgg ci liggéey bi. mu àgg fa. bu kawe njortam. sant it ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ak ñi nga xam ne ñoo doon déglu ak ñi participé ñëpp. di sant bu baax. kuréel gi nga xam ne moo ñu lëkkale. muy CNT Garmi. membre bureau bi ak membre simple yi ñëpp bàyyi kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal di rafetlu jotaay bi di sant bu baax Serigne Gamal mi nga xam ne moom imité woon fii wax dëgg yàlla bu ñu ko waxee jàppandal na ko lool ba lépp wayal wax dëgg yàlla buñ ci déggantee moom wayafal na lépp kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di leen jaajëfal rek ñaanal site bi suñu borom gën koo àggale bu gën a jot macha allah Baye Ndiaye sa dernière question. waaw vraiment ñi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon topp ci Sénégal 24 ñi ngi sant ñëpp vraiment Sénégal 44 plateau bu ñu mës a toog nag plateau bi moom moo ñu ci dàqal ndax kii ñu fekk suñu frère la te bokk na ci lii ñuy waxtaanee bokk na ci membre fondateur bi ndax lii ñu ngi ko taxawal 2015 ñu ngi ko taxawal tamit ci saalu Serigne Sidi Mokhtar yàlla na yàlla doon leeram boobu moo nga fa moom mi ak ñu jógee woon Dakar vraiment kon kontaan nañ trop di sant nag mbooloo mi nga xam ne daanaka moo tax ñu teew fii muy GIE Garmi buñ jëlee cant gi nag teg ko ci loxol Ibrahima Baro premier vice président ak Khadim Fall jàll na ci bureau bi yëpp ñu jëlaat cant gi teg ko ci loxol grand Cheikh Mbacke Mbow ak
am Soxna Mbacke ak Cheikh Abdou Mbaw buñ tegee cant gi ci ñooñu rek dajale na membre simple yëpp vraiment tey kontaan nañ lool di ñaan nag scène bi suñu borom boole ko ci scène yi gën a mag vraiment jaajëf di la sant yow it Kamal Joxaane ñu ngi lay sant bu baax di sant say technicien ak ki nga xam ne moo nekkoon ci bagage yi vraiment caméra bi jërë ngeen jëf macha allah Baye Ndiaye am na solo Sénégal 44 di wax ne yéen fi nekkal lépp loo xam ne événement am ngeen ko ñu tamit bu ngeen ci wooyee ñu fekk si leen doxal ko ni ngeen ko bëggee tamit di nga xam ne tamit daanaka boo xoolee li nga xam ne moom mooy métier bi ñëpp ñoo ko bokk parce que man mii téere la xam naa ñëw jaar naa ci yàgg naa ci ñëw waaw Sénégal 44 mi ngi leen jaajëfal bu baax a baax ndax bi ñu leen wooyee ngeen wuyu si loolu rek daanaka yombul ndax ko nga xam ne jot yombul bi ñu leen wooyee ñëpp ñëw ngeen macha allah diggaay ñëpp toog waxtaan leer yi li am na solo lool te xam ne émission bi xam ne nekkul tey rek naa am na yeneen tamit leeral yoo xam ne da ñàkkul dana amaat ndax comme association moom buy dox am na yoo xam ne des fois dana ñëw ñu war ko waxtaanee war ko leeral waaw kon askan yi nga xam ne maanaam ñu ngi doon jaaxle ci yenn dut yi nga xam ne passé na suñu ginnaaw yaakaar naa li ngeen dégg ngeen ko képp koo xam ne ba ngaa seetaan émission bi boo diggee ci YouTube bi boo tapé Sénégal 44 boo abonné nga seetaan ko vidéo bi mi ngi ci YouTube bi saa bu bëggee xool nga xool ko di ñëwaat tamit di nuyu sama daayira xidma bu Baye Ndam Fall ñi nga xam ne ñi ngi doon woo sëñ bi joxoon ñu digal ci université sëñ Mamour moom sëñ Mourtala bi nekk ci yoonu Ngabul waaw di ci waat suñu mbokk Baye Fall yëpp rek xam ne daanaka ñëpp yoo xam ne ñu ngi ci biir ci mbokk Baye Fall yëpp bàyyiwuñu kenn ñu koy pareel bu baax a baax xam ne suba incha allah bëgg nañoo teel a dem ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi woo nañu ci di nuyu sama waa daayira bu baax a baax di nuyu sama sëriñ bu baax a baax a baax fàttewuma kenn maa ngi nuyu ñëpp rek ko teg ci loxo ba Abdou Bey mi nga xam ne moo nañu ci groupe daayira xidma mu nuyu ma gars yëpp macha allah maa ngi tàggatoo di Sénégal 44 ñu leen jaajëfal dañ ci xaar dañ jaajëf émission incha allah jeudi projet merci beaucoup. jàmbaar macha allah man de saa yi. ah c'est que suñu jàmbaar man yéen mën sax